sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal حق البكاء على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سلالي إلى الجنات باق توسعت وكلي ومالي سانحا من مسسس mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Njaay Gànna Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu mas naa toog ak ku ñuy wax Sëriñ Moor Biraan radiyallahu taala anhu fii ci Daaru Xuddus ne ko diggante fii ñu toog ak fa sunu boroom subhaanahu wa taala di pencoo maanaam dajale jaam ñi jërul sol dàll waxumaak waru fas siiw na loolu dañuy xamal bayit wii qulubu sawil udwaani siixat li xayrina ka abdaanihim wallaahu li maskani yuxyi ndegem dëkk bi dafay des moo waral ñu fiy taxawe bis penc loolu itam moo waral Sëriñ Tuuba xaadal wallaahu maxtaaralahu wax ni yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama digg na fii ci moom ak Kaaba ga wallaahu a'lam على الصحابة وسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal